ok kon mbokk yi dañ leen ko waxee rek ñu ngi fii ci kër Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Sakor Fall waaye fekk fi mboolem njaboot gi yëpp nag ñi nga xam ne ñoo di ay rakkam tàmbale ko ci Serigne Mourtada Fall moom Serigne Abdou Sakor waaye Serigne Mortala Fall moom Serigne Abdou Sakor Serigne Aliou Fall moom Serigne Abdou Sakor Serigne Moustapha Fall moom Serigne Abdou Sakor ak mboolem njabootu Cheikh Abdou Sakor gi yëpp muy jigéen ñu fekk leen nag ci biir liggéey bu tedd bi nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bàyyi woon waaye kër Serigne Abdou Sakor Fall nag xam ngeen ne itam di wéyal liggéey boobu comme ni nga xamante ne bi noonu la ko seen wéjur bu baax wa bàyyee woon ndax moom moo fi mujj a toog ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñeenti at la wuutu Cheikh Ibrahima Fall 1984 waaye liggéey boobu nag Serigne Fallou Fall mii tey nekkal ko fi di wéyal loolu ba tey jii na ko wéjuram doon defee mu di ko di defee di ko togg di ko yóbbul ki fi nekkal Serigne Touba Cheikhoul Khadim muy Serigne Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir xam naa dañuy demaat rek ci jëwrin yi xool jëwrin joo xam ne dana mën a yëkkati ay kaddu ngir leeral ñu naka lañ yoree waañ wi ndax gis nañ ñu pësteef bu am solo dañ ci boole ndax gis nañ ndaw ñeeg góor ñeeg jigéen ñëpp nekk ci biir liggéey bi doo xàmmee ndaw doo xàmmee mag doo xàmmee góor doo xàmmee jigéen te xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa mu amul mag amul ndaw amul góor ak jigéen kenn ku ci nekk war na la noonu lañ koy defee fii ci kër Serigne Abdou Sakor Fall te ki ko fi nekkal muy Serigne Fallou Fall mu ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér comme ñu ànd ak sunu caméraman Serigne Fallou Ndoye ngir nemmiku waañ wi. da ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi fii ci kër Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Sakor ñëw fii ci waañ wi nga xamante ne bii fi la ñuy togg ndog yi ni ñu ko baaxoo defee at mu jot fii ci kër Serigne Abdou Sakor Fall te jëwriñ ji ko fi nekkal muy Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Sakor di ñaan suñu borom doolu ko fi yàggal baax a baax mook ay rakam waaye ñu fekk fi nag ci waañ wi soxna yi nga xamante ne bii ñooy waa kër Serigne bi ak mboolem taalibe yëpp ñu nekk ci liggéey bu tedd bi ñu daje kenn rek ci soxna yi di jëwriñ ci kër gi Fall yaram nan ngeen di taxawoo liggéey bi fii ci kër Serigne Fallou. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke Serigne Fallou moom Serigne Abdou Sakor man maay bàjjan Maguette Fall mu Mbàkke ñu taxawoo waañ wi nag mooy rek Serigne Fallou moom lépp lu mu am ak lu ko dongo yu yut rek def nañ ko ci biir waañ wi sellal rek moo fi nekk nag dañuy raxas ba mu set defar yëpp ba mu baax fu bool bu xaw a xóot sax bu ëllëgee sëñ Fallou yokk aw nag ne na bool yi fees dell ndawal soble moo ci dem ak pomme de terre léegi nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax yow nag sëñ Mamour Ndaw da ngay sama doom joo xam ne ji dama laa bëggal sama bopp saa guddig maam Cheikh du ma raw Mbàkke laa dëkk ci HLM yi waaye nag guddig maam Cheikh du ma raw ndax yow ak Aline Badara Ndim maa ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér gu yaram sutura su ànd ak teraanga Serigne Fallou Fall it nag maa ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg sama maama ñu bàyyeeg moom muy mbokk gi dañ ko teg fee ñun ay taalibe la du ñuy bokkam ay taalibe la ñun waaye nag sëñ Fallou moom bu sëñ Abdou Sakor dellu si woon fii du soppi toogaay lépp lu baax mi ngi ci lépp lu safaanoo nekku ci ay dongom nekkuñu ci ngi sant yàlla bu baax di ko sant di sant ay rakkam
ak i magam yu jigéen soxna Nogoy Fall suñu bàjjen mi ngi fi mi ngi ñu taxawu ci gépp wet soxna Nogoy Fall mi ngi ñu fi taxaw ak moom sëñ Abdou Sakor ak mboolem ay rakkam togg yi moom lenn la ñuy def li ñëpp sax ne duñ ko def suñu sëriñ dañoo lewatalal dañuy togg benn cin boo xam ne bii barkeelu la macaroni ak xol rek ci de waaye li ci des lu ne michu lay doon ak ay nen moom lañ ci def super bi ay ganaar la ak xar moom la ñuy def moom togg yi moom noonu la demee moom. yan waxtu ngeen koy tàmbali. wala yan waxtu ngeen koy tàmbali. waxtu wuñ koy tàmbali bu ñu xëyee rek ñu ngi ci 9h fekk nañu tàmbali waaw 9h fekk nañu xolli ak midi rek taal nañu 5h ñu yekk waaw. loolu daal moo ci nekk moom. ngay soññ soxna yi nga xam ñoom moo bokkal waañ wi. soxna yi nag moom jàmbaar lañu lool lépp lu waay am da nga ko indi kenn koo fi gis muy jigéen di mag mooy ndaw kenn ku ne sa daanaka sa ñaari junni dana ci rafet te loo am indi waaw maa ngi leen di soññ nag ci ni ñu mel kenn ku ci nekk bala ñoo taal sëccin fee ñëw na waa këram ñëpp ñëw nañ waaw cin yi ni mu demee xañ na bañ a guddal waaye kenn ku ne kon ma wax la jawri ni cinam waaw. ndax mën nga ñoo leeral tamit nan la ko sëñ Abdou Sakor daan defee ci loo xam ne xëy na ñàkkut fekk ngeen ko ndax gis nañ ne sëñ Fallou dafa yokk liggéey bi. waaw sëñ Abdou Sakor fukki bool lañ daan def ci li ma fàttaliku man ndax sama maam sax mi ngi ci woon waaye li ma fàttaliku fii mu ne sëñ Fallou mi ngi ci fanweeri bool waaw ñu di ko yenu yëpp yu tufe la ñu di ko yóbbu comme ni ma la wax ay ganaar ak yëpp moo ci nekk. loolu la yokk moom daal bu sëñ Abdou Sakor defoon fukk def na téeméer waaw ci li ñu gis bu defoon fukk def na téeméer moom sëñ Abdou Sakor ak i rakkam moom sëñ Fall ak i rakkam. mën nga ñoo leeral nan lañ yore mbana yi ñi yor mbana yi nan maanaam ndax da ci magi taalibe yi lañ ko séddale. wala ñenn ci njaboot gi. nan lañ séddalee mbana yi. soxna sëñ Fall lañ ko séddale. yaapaan bi mooy aawo bi Bintu Ndiaye Salma Fall moom sëñ Mourtala Ndey Ndooy moom sëñ Fall maam Debbo Ndiaye moom sëñ Fall Faama Gueye moom sëñ Mortala maam Assou Ndiaye moom sëñ Moustapha ak Ndey Ami Fall moom sëñ Aliou Fall ñooñu lañ séddale ci nii ak Ndey Fall mi yor super bi doomi sëñ Modou Ablaye soxna sëñ Fallo waaw loolu daal ci cin la ak cin boo xam ne dañ koo ber pour barkeelu rek waaw. jërëjëf soxna si. ñooy toog ak kenn ci jëwriñ yi Baye Mortala Bey di jëwriñ ni kër gi Baye Mortala ñu bëggoon rek nga leeral la ñu liggéey bi naka lañ koy taxawoo fii ci biir kër gi. noo ngi sant yàlla julli ci yonent bi di sant si borom Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra Fall di ñaan sëñ Cheikh Jëm mi nga xam ne moo fi jëriñ Maam Cheikh Ibra Fall yàlla yokk fanam lool te mu ànd ak wér ak gaa ñu ko abokkal waa kër Maam Cheikh yëpp daam ne nag sëñ Fallou Fall mi moom sëñ Abdou Sakor moo nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ci kër sëñ Abdou Sakor ànd ko ki rakkam yàlla nag sa bool may fan wu gudd ànd ak wér ak taalibe yi mu ko àndal liggéey bi nag wax dëgg yàlla jàmbaar la ci lool dundul na ko na nga xam ne ndigal la jóge woon sëñ Tuubaa ñëw kër Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall yor ko ba bàyyi ko ay doom ñu yor ko ba tey doom yi bàyyi ko sët yi jàmbaar lañu lool na ko maam Cheikh Ibra Fall yore woon ne ko waa kër ñu yore sëriñ yore nañu ko lu kawe seen jot ndax fi mu nekk kër goo dem yaakaar ne foofu rek la maam Cheikh Ibra Fall nekk ci fukki kër yi maam Cheikh Ibra Fall yëpp yu bokk rek jëriñ ñi nga xam ne ñoo la ànd ak waa kër Cheikh Ibra waaye nag kër Sëñ Abdou Sakor gii moom ni nga xam ne ni daa ko tàmbalee woon daa ko njëkkee togge ca Daaru Fall ba bi ko yàlla defee xalifa mu tàmbalee ko fii ci këram gii di ko togg ànd ko waa këram nii ba mu fi jógee ba fii mu nekk Fall Sëñ Fallou Fall yóbbu na ko fu kaw njortam fa mu teg tànkam ànd ko rakkam yii yóbbu nañ ko ba teg foo xam ne fii yaakaaruñu ko wala dana fa yegg dundal na ko bu baax rakkam yi déggal nañ ko ànd nañ ko moom jàppale ko bu wér ñu ànd ak taalibe bi ñu xamal ne si kër gi moom wax dëgg yàlla am nañ ci pastéef am nañ ci yéene am nañ ci ngor am ci jom gone gi gën a tuuti ci taalibe yi si sañoon mooy def lépp waxuma la nag sëriñ si te ku teewoon bis bi démb fii bi sëñ Moussa ñëwee ji nagam ji ko tee li wax dana ko dëggal kon noo ngi ñaan sama borom yokk seeni fan di ànd ak wér njaboot gi ak wér taalibe bi yëpp
may leen xéewal yoo xam ne dañ ko bëgg ni ñu ko bëggee ñu defe ko lu ak seen jot sëñ Fallou Fall jàmbaar la lool maa ngi digal taalibe yi daal tàmbalee ko sama bopp lu waay man ci ndigal lu Cheikh Ibra Fall lii na ko ci def ndax ndigal lu ko féete kaw dafay amatul ndigal di ñëw sëñ Touba ñëw kër Cheikh Ibra lu féete kaw ndog yi amatul kon kenn ku ne war nga cee góorgóorlu loo mën def ko ci ndax lu waay def sa bopp na nga ko defal borom kër daa wax ne man de bu ma sañoon dañu may bàyyi ba ma kañe sam bi mu ne waluy kañe mu ne ko wetti ñàkk wani sàmmi ne ko lu ma tayi bayoon ba ma defal ko sama bopp loolee nag ñuuloon na taalibe yu bari ba noonu mu ko waxee woon ñoom buñ sañoon lu way di kañ rek ñoom ñu kaaral ko sëñ bi jëfal sëñ bi rek am njëriñ mbëggeelu sëñ bi amul njëriñ bëgg gi bëgg sëñ mooy lu ñu amal njëriñ kon nag yéen ci seen bopp yéen noo ngi leen sant bu baax wax ji nag mën na fee gën a waaye gan ñu daan neexatul lool gan ñu daan neexatul lool na ngeen ma jégal bu baax nag yéen samaram bi dañ leen wàcc fan gudd daal ne wér seen liggéeyukaay bi yal na ko yox def ci barakatu yal na leen defal barak ndax am ngeen ci pas bi lool am ngeen jërëjëf di sant nañ bu baax a baax ci baax si yàlla ni ko sëñ bi daan doxalee noonu lañ koy doxalee magi taalibe yaa ngi nii toog jigéen ñi kenn manqué wut waaye ñëpp rek xam nañ ne pas-pas bi ci sëñ Abdou Sakor amoon moo tax ñu di ko feddali ndax daaw ko foye ndax am na ci ndab yoo xam ne sax ci wanagam lañ ko daan toggee moo koy taxawal boppam nga xam ne kenn du teg bët loolu moom daan na ko def waaw. ndax mën nga ñoo wax nañu fan la ko sëñ Abdou Sakor bàyyee woon ak tey jii fii nga xam ne fii la ko sëñ Fallou yóbbu. fi ko sëñ Abdou Sakor bàyyi woon moom fi ko bàyyi woon fu rëy la ndax xalifa général du murid du bàyyi lu tuuti xalifa général de Baye Fall du bàyyi lu tuuti ndax ñëpp dañ ko wuy si mu bàyyi ko fekk sëñ Fallou waaye nag loolu sëñ Fallou def na ko ñett moom mi doon xalifa général de Baye Fall bu mu ci Cheikh Ibra fi mu bàyyi woon ndogu yi sëñ Fallou mii di ab taawam def na ko ñett léegi te loolu doon loo xam ne lu may nettali la wala lu may laajte waaye dama koy fekkee waaw xam nga kon nag xalifa maam Cheikh Fall fu mu bàyyi dara du fa bàyyi lu tuuti waaye nag léegi doon na ñett li ma la ci mën a limal daal yokk na lu ëpp man ñetti yoon. fan la ko sëñ Abdou Sakor daan toggee. fii ci kër gi ci kër gii ci mbaar mii ak ci wanagam wii ba tey soppeeku rek fi mbaar mii fi la ko sëñ bi daan toggee ak ci wanag wi. kañ la am ndigalal togg ndogu moom sëñ Abdou Sakor. sëñ Abdou Sakor daan na wax mag ñi de 1952 la tàmbali ndogu. kon jamono sëñ Mor Talla Fall. waaw nee na ma nga wax dama ne tàmbali naa carrière danaa tàmbali loo xam ne duma ko bàyyi ba ñëpp fekk ma ci waaw mais tàmbali naa loo xam ne duma ko bàyyi ba ñëpp fekk ma ci 1950 la sëñ Sakor tàmbali togg na ko. du ko toggee fan. di ko toggee na ko Kër Madiabel sëñ Sakor toggee na fay na ko loolu lu wér la bàyyi Cheikh Seck mi bàyyi seen Seck fekkee na loolu bàyyi lii boobu ñu bari mag ñu bari fekkee nañ loolu 1952 la sëñ bi tàmbalee togg na ko waaw. gannaaw si gi rek mu ñëw fii Daaru Fall ak Ndoka di ko fi ndax sëñ bi dafa diggante xam nga Daaru Fall ak Ndoka ak Kër Madiabel dañoo duggante ñu bari dañuy wax naa fii waaye fekk sëñ bi Ndoka ak Kër Madiabel dañoo duggante waaw. booba ban façon toggin moo amoon. gis nañ ne fi ne nii ñamu Tuuba la. waaw ceeb rek. booba ceeb ak i cere. booba ceeb moo gënoon a riis ak i cere ceeb ak i cere. moo gënoon tolloo jamono. waaw moo doon tolloo jamono. di nuyu ñëpp nag ci turu Cheikh Modou Fallou Fall mi nga xam ne moo xalifa sëñ Abdou Sakor Fall waaw ndogu yi day nii rek la commencé ndax ndogu yi sëñ Abdou Sakor maa ngi ko tàmbalee Darou Fall 68 69 fekk na muy togg ndogu kon ndogu yàgg na ko togg bi ndogu yi njëkk yi xalifa la doon topp te Cheikh Modou Moussa Fall la jóge woon muy togg ndogu ku fi nekk xalifa di togg ñi des dañ daa fab la ñu am andil la waaye ndogu la moom kër xalifa bàyyi ko laa togg muy dem nag ba tasaaroo ci kër yi sëñ Aliou Fall di togg ajjuma yi sëñ Abdou Sakor di togg ajjuma yi sëñ Assane Fall di togg ajjuma yi ba mujj ñuy togg ndogu yi ndogu yi nag mi ngi commencé 1915 ba 2018 kon ndogu yi xam naa am na téeméer ak fanweer téeméer ak ñett ci ren téeméer ak ñett am na ko ci ren yoo xam ne ndogu yaa ngi dox bis bu ñëw gàcceel bis ba jàll kon ndogu yi àndatu commencé àndatu ak moom koo xam ne kii tolloo nga moom etatam du ànd ci ndogu yi kon ndogu yi dëgg la Cheikh Ibra nag moom ndigal rek laa diglu
ba mu jébbuloo Mbàkke Kajoor nee na keroog bi may jébbulu fekk naa fa fanweer ak juróom-ñeent waaye fanweer ak juróom-ñeent xam naa kenn ku ne mën ngaa yor jamono waaye nee na bi ma xoolee man Iblis dama ko xool mu jébbulu jaamu yàlla junniy at bi mu jaamu yàlla junniy at dañ ko digal mu su jot ci ban bi mu bañ ne ci leer la ñu bind ko du mu su jot ci ban moo ko yóbbu fa mu nekk tey jii mu xool sunu maam Adama ak sunu maam Awa geneen tere garab ga ñu laal ko moo waral ñu jëlinu àjjana andunu fii tey jii nuy liggéeyal kenn ko loolu liggéey nga moom ko nee na kon ci laa jàppee nag dégg ndigal bàyyi tere nee na ma sax ci loola ba yàgg ma gis mbirum tërbiye nee tërbiye bi nga ko xoolee bi ma adda taw tombe gi damaa jox taxan ma dem taxan ni ñëw ma xool baa bi mu xool jox ma buub kër gi ba mu set ma xool raagi mu jox ma root ndaay ba mu fees ma xool yaagi mu jox ma yalwaan ma dem yalwaan indi waa kër gi lekk nii ci lii laa jàpp dégg ndigal bàyyi tere kon nun ñi nga xam noonu lii bàyyi faal loolu ci doon sax ndax fii nga xool tey jii ñu ànd na sëñ Abdou Sakor nga fi toog bàyyi taalibe yi ngi nii sëñ bi la tarbiyewu ak ñeneen ñu mën lim ñu bari ñoo xam ni sëñ Abdou Sakor lañu àndaloon ba gisatuñ ko ñu àndoog sëñ Modou Fallou Fall te tey la ñu man bu ñu xëyee ñoo ñuy jiitu bu fu nekk fa ñuy bàyyi kon ñun ñi nga xam ne doo dugg nag noo war a summiku te góorgóorlu xam ne Baye Fall moom amul tànki ginnaaw tànki kanam lam dégg ndigal bàyyi tere di joxe di bu sëñ bi wootee nga wuy ji buñ la séentu lay tere loolu rek mooy liggéey bi di koor nag maam Cheikh Ibra Fall sama baay ci boppam moo ma ne dañ am na magam Baye Mandiaye Lo nee na ko Cheikh Ibra Fall mos naa toog ak ñoom di waxtaan mbaa yàgg mu ne ko man de biig damaa for bët di liggéeyal sunu borom ngeen di yëngu ci sama ginnaaw nee na bi ma demee laaj ko sëñ Touba mu ne ma day li leen ko may day mooy sikar si ñuy jëlee ci sa kër wala di sikar jëm sama kër sikar delluwaat sa kër kon nag lii ñu def nag tey jii toog gi benn ànd ak góor ñi jigéen ñi yenu di tudd yàlla ba àgg kër sëñ ba yenn ko dellu si kon dëgg-dëgg yéen a ngi ci yoon wi Baye Fall nag du xeeb bu xeebee rek juum na dërëm baax na junni baax na ñaari junni lañ baax na loo am na joxe ay junni lañ bëgg ay millions ak milliards képp loo joxe rek sooy jot pel ga mooy gën a neex bu kenn xeeb dërëmam bu kenn xeeb million am milliard bi sax ko am mu def ko jot ngërëm nan jàppale sëñ Fallou Fall mi nag noonu te xam ni moom am na pay ñun ñi nga xam noo nekk ci kër gi nag am nañ chance noonu ku féete ak sëñ Fallou Fall wallaay am nga chance ndax di liggéeyal koo xam ne kii doo dégg lenn loo xam ne da nga ko dégg lu noonu ci moom te doo ko séen doo ko dégg ci rakam ko sëñ Abdou Sakor defal na loo xam ne lii noonu war na noo bellu fecc ndax ne yor sab sëriñ te doo ca gis la naqari doo ko ca dégg ci jamono ju naqari jii war na noo sant yàlla te ñaan Cheikh Modou Fallou Fall na ku fi nekk na ñaan Cheikh Modou Fall yàgg fi ak ay rakam ci doole Cheikh Abdou Sakor Fall mi nga xam ne moo sant ci kër gi doon maam Cheikh Fall
Amen.